Pape Diène Diakham laa tudd nekk coach ASC Magadan bu Sokone région de Fatick. ok sa première match nga jëlee si li nga xam ne moom moo di victoire si phase nationale yi réaction bi lan la ak bët yëgee nga si am. waaw sant yàlla bu baax parce que match bi c'était pas évident parce que bi ñu ñëw on nous avait dit que l'équipe de Tenbi Guney Tenbi est une grande équipe et qu'elle fait partie de l'une des favoris de cette compétition. Donc waaw ñoom dañu wax ne équipe bi équipe bu mag la équipe boo xam ne tey jii ñoom ci favoris yi lañ bokk donc ñun bi ñu ñëwee xool nañu équipe bu Mbacké bi gis nañu seen joueurs yi xam nañu naka la ñuy jouer on a préparé le match par rapport à l'équipe de Mbacké dañ préparé match bi par rapport ak équipe bu Mbacké bi ak équipe bu Guney Tenbi waaw parce que boo xoolee suñu taxawaay bi da ngay xam ne tactiquement les gosses étaient en place même si am na yoo xam ne war nañ ko defaraat mais sant yàlla bu baax a baax 3 points moo nekkoon l'essentiel am nañ 3 points sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. Sokone deuxième match bi lan moo ko siy xaar toog football kii lan mooy xaar Sokone deuxième match bi. comme premier match bi tey bu ñu ñibbee permettre xale yi ñu savourer seen victoire dès demain matin on prépare le match dañuy préparer match entente bi pour jëm ci am victoire et être à l'aise dans cette poule. nekk à l'aise ci poule bi loolu daal moom mooy mébét bi diñ dem travailler parce que match yi bokkul match entente match bi nga war a jouer xewar gi ak match bi nga jouer ak Mbacké mënul bokk parce que équipe bu nekk dafa am façon bi ñuy jouer donc mënuñ ñëw ne ni ñuy jouer ak Mbacké rek noonu la ñuy jouer ak entente wala noonu la ñuy jouer ak xewar gi équipe bu nekk on le prend avec dañ koy jël ak spécificité yi ñu am ku si nekk xam nañ xool bu baax fan la ak naka la lañ mën a def ñun ba détourner leen. ok coach merci. ak ma Diop di entraîneur adjoint bokk ci staff équipe TEN bi suite à ce premier match ngeen enregistré seen première défaite mais ñu gis ngeen am taxawaay bu am solo ci équipe bi nga xam ne mooy entente ngeen nekk ay invité ci phase nationale yi loolu aussi c'est bon à rappeler tamit loolu ban jàngat nga ci am tamit après match bi jeex. waaw tout d'abord maa ngi leen di remercier di am contentement ci interview bi ngeen def ci man waaw tout d'abord tamit maa ngi remercier sama joueurs yi mais particulièrement les supporters et toute la population de Mbacké qui sont venus massivement pour appuyer l'ASC Guney Tenbi waaw boo xoolee ni ñu duggee ci match bi parce que démb dañoo joué benn match capital mooy suñu finale régionale contre ASFJ match bu métti boo dee xool sax moo xaw a feeñ suñu booy yi dañoo xaw a lourd quoi mais par malchance perte nañ match bi mais gën a defaruwaat beneen match bi di ñëw essayer de gagner ce match quoi on va faire de notre mieux pour gagner suñu deuxième match waaw. merci beaucoup coach ñu bàyyi la ngeen dem récupérer ñu waajal 4e heure bi entre entente ak xewar gi de Mbacké.